أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والعبد لله وصلى الله على مولانا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أهل الله لا حول ولا قوة إلا بالله السلام عليكم ورحمة الله سلام سليم لا لغوب لطيبه من الحب إبراهيم سمي سنددي يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر يا همة الشيخ إني عاجز وله مني إليك مناجاة ولي أمل mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar waaw dama déglu benn borom xam-xam muy firi lettre bi nga xam ne mu ngi ci Jawaahiru Rasaa'il ci xaj bu njëkk ba ca wasaayaaya muy lettre ab fukkeel ak ñaar boo demee ci Jawaahiru Rasaa'il nga tàmbali ca njëlbeen ga ca juz bu njëkk ba nga xam ne moo def wasaayaaya ndénkaana ya lettre ba nga xam ne mooy lettre ab fukkeel ak ñaar nga xam ne Cheikh Ibrahim radiallahu anhu nafaana bi mu ngi ko bind jëmale ko ci surafaa yi mu nekk ci page 29 ci yenn tabu yi lettre boobu ma ne dafa am benn borom xam-xam bu ko doon firi bi mu ko firee mu taxaw ci benn masala benn point bu nekk ci lettre bi ma gis nag koo xam ne wala ñoo xam ne dañuy dox ci lasraar bëgg a jël point boobu def ko muy seen lay muy seen ndëgërluwaay ci loole ñuy def léegi nag ñun moom sunu yite du dara duxut ni la ñuy viser wala déedéet ñun jëf yi la ñuy viser ak itam soppi gi ñuy soppi waxi Cheikh Ibrahim jamonoy tey kenn ku nekk rek yaa ngi seet ci mbind Cheikh Ibrahim Niass looy dëgëree la nga nekk waaw loolu dafa xew même sax boo nekkee ku baax ba ñu ne ku baax nga léeg-léeg nga sax nga taraxis bëgg a jël mbind Cheikh Ibrahim dëgërale ko la nga nekk loolu caaxaan la dëgg daal dëgg rek la dëgg ku ko topp fu mu dugg da nga fay dugg bu jaaree ci sa kaw kilifa waaw jaaral ak moom ci kawam bu jaaree ci sa kaw waajur jaaral ak moom ci kawam dëgg yàlla ko moom su ko defee nag duxu ne lasraar moo bon waaye lasraar muñ solal dara yi dóor marto am ñoo xam ne ci dóor marto lañ nekk waaye dañ koy parfum dañ koy sang parfum ko defar ko ba mu jekk solal ko dara yi lasraar loolu moo fi nekk buñ ko waxee buñ ko waxut buñ ko nangoog buñ ko nangut sa yaay nekk ceeg sa baay nekk ceeg sa rakk nekk ceeg sa doom nekk ceeg sa taalibe nekk ceeg sa mbokk nekk ceeg sa sëriñ nekk ceeg ñoo yem képp dóor marto muñ solal mbubam lasraar la dégg nga loolu moo taxoon Cheikh Ibrahim Niass wax ñu ne Cheikh Tidiane mu ngi ko tuddee almu charri beneen bi mooy daf la yóbbu ci shirkul agradi ñaare ku ko topp dafay naan sa maarifatu billah loolu ñëpp d'accord nañ ci waaw du maarifatu billah du mission Cheikh Ibrahim Niass ni ko jamono di defee tey du noonu la ko mag ñi doon defee su ko defee nag li tax ma ñëw pour leeral paragraphe bu njëkk bi ci lettre bi ki doon firi da doon jàngale yéene bu rafet la am waaye nag firi na texte bi noo xam ne wala boog faqra boobu wala boog jumla boobu noo xam ne man d'accorduma ci ndax du moo méngoog li taxoon Cheikh Ibrahim di bind looloo tax am ku jël lettre bi coupé ko statut yi dégg nga pour wane ne dégg nga ñi ci lasraar ñu ngi ci lu Cheikh Ibrahim digle Cheikh Ibrahim ayewul lasraar waxut ne baaxut nañ bàyyi xel bu baax ci mbir yi léegi nag moom am na lettre ba yoo xam ne kenn du ko wax kenn du ko jàngale ndax kenn ku nekk yaa ngi xalaat ne su ma ko firee wala su ma ko jàngalee dana laal xormaay sama benn xarit wala sama benn sëriñ wala sama benn way defal yàlla wala yu mel noonu ñaa nga ca côté bee ñoom lañ nekk méngoo wut ak aada méngoo wut ak diine méngoo wut ak xel mu neex bismillah waaw léegi nag ñu bëgg a jël yooyu noonu mbir yooyu noonu def ko muy maanaam seen lay wala seen dëgërluwaay ci loo xam ne ni teguut fen ci seen bakkan rek lañ ko teg teguñ ko fen waaw ci seen bakkan yi kese lañ ko teg léegi nag damay firi su ko defee
yéen ñëpp ngeen déglu gis nga téere Baye mu ngi fii la Baye waxoon daal ca rihla gànnaar ya rihla Mauritanie ba fal amru waadihun fala ishkala gis nga mbiri Baye dafa leer amul lu ci nekk lu ñuy falsifié wala lu ñuy jaxaseeg naqasaaleeg yooyu di layami comme ni ko waajale di waxee dégg nga lu yooyu noonu dañ ko war a dépensé dégg nga mbir yi Baye li muy wax dafa leer tey nekkul fii di défendre ñii di dégg nga suufeel ñii Baye moom dëgg rek waaw yaduru maal xaqi haysu daar Cheikh Ibrahim mooy kooku ngeen xam nga xam ne léppam dafa leer Cheikh Ibrahim Niass surafa yi ngeen xam daan jógee gànnaar di ñëw fi Sénégal di dem ci këri sëriñ si comme ni ñu daan ñëwee ci kër baayam surafa yi daf ci amoon ñoo xam ne li leen taxaan di ñëw Sénégal mooy tàllal seen loxo di laaj hadiya boole waan ci daan dem ci kër sëriñ si bu ñu ñëw taalif benn téere ci benn mawdu ci benn thème ci diine wala ñu def ay qasida dégg nga bu ñëwee jox ko dégg nga genn kilifa mu jox leen xaalis ñu dem bari na qasida yooyu dégg fii ci kër yi yenn kër yi ñañ koy askana wayuñu ko ay shurafa ñoo ko way indi ko ci réew mi dégg nga bàyyi ko ca kër googu ñu jox leen hadiya ñu dem ñu askan ko sëriñ booba bari na fi lool bari na fi lool wala ñu ñëw ñu wayloo leen sëriñ bi wala sëriñ bi wayloo leen boppam wala yu mel noonu comme ni ko ki doon firi waxee loolu lu dëgg lu wér la lu am la surafa yi nekkoon ak Cheikh Ibrahim Niass wër ko ñu ci bëri ci ñoom daan nañ ñëw di wër Sénégal bay ak si kër baayam am na ko ca xam ne sax moom réccu na lool bi nekkee taalibe Baay lim daan toog ci kaw lalu Cheikh Ibrahim Niass Cheikh Ibrahim di toog ci suuf daan ko dajale hadiya di ko jox am na ko ci xam ne Cheikh Ibrahim moo ne ko kaay ma jox la lu gën lii nga yor ci la ay bëtam xippee ko Cheikh Ibrahim sóob ko jox ko tarbiya mu nekk sànq dégg nga passé niveau bi mu toll woon léegi nag ñoom surafa yi dafa am ñoo xam ne maanaam kilifa yi fi nekkoon booba téere yombut même jalaale ni bii ngay gis mag ñi dañ ko daan bindlu dañ ko daan àbb ci ku ko am fay naar mu bindal leen ko risaala noonu xalil noonu téere yi nga xam yëpp ñu ko daan jàng dañ ko daan bind ak loxo te ay naar ñoo ko daan bind mbind moomu noonu la bàyyi di ñaax taalibe yi mais du ay bind maanaam bind ay comme lasaraar déedéet su doon loolu ndikoon daf leen di wax ñaan leen di wax ñaan mais du leen wax aw kitaabatan ndikoon daf leen wax aw duaa an pour ñu xam ne pour ngeen ñaanal nit ñi lay wax mbég benn histoire laa la ci saxalal maam Alaaji Abdoulaye amoon na ay bindkat ay naari bindkat yu baree bare yoo xam ne ñoo ko daan bindal dégg nga ñoo ko daan toxalal téere yim soxla dégg nga bu téere bu tumaranke ab kiyee ci tariqa beeg ci diine ji dafay fay ab naar mu bindal ko papay Cheikh Omar Touré amoon na bindkat moom itam bu ko benn naar bindkat ba mënoon a bind benn bés dafa ñëw nuyu si Maalaaji nag moom Maalaaji gis ko daal di koy récupérer ci moom parce que taalibeem la woon mag ñi kenn ku ci nekk seen yitte àggoon na ci comme naar yi dañ fi daan ñëw te ñoom dañoo déggoon làkk wi lool te mënoon bind rafetle ko lool dañ laan den fay ñu leen di tuxalal seen yenn kannaashi ak seen yenn téere yi comme Alhaji Abdoulaye Niass amoon na shérif boo xam ne moo ko bindal mboolem histoire am waaw njabootam beeg li ci aju askanam beeg li ci aju dégg nga mu koy wax muy bind maanaam façon bind moomu la bàyyi doon ñaax dégg nga surafaaw yi parce que déggu nañu arab mën nañoo bind dégg nga dem leen su ngeen gisee ku bëgg ku ko bindal ab téere comme téere dafa jafe jamono jooju ngeen fayeeku ko ngeen laaj ko ab som mu fay leen ngeen tuxalal ko téere loolu xewoon na même Baye ñe sax mas naa yónnee Ahmed Shukayri ji radiyallahu anhu bindkat boo xam ne daf koy bindal waaw bindkat bu ko doon bindal Cheikh ma amoon na bindkat Maalaaji amoon na bindkat mboolem sëriñ si fi nekkoon jamono jooju amoon na ay bindkat te ci li gënoon a bëri ay naar la ñuy doon ay surafa dégg arab lool dégg nga te rafet bind lool bind kitaaba boobu la Baye di encouragé naar yi Baye daf na ci lettre bi alhamdulillah alhamdulillahi wahda wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nasihatu naxaltuha lakum ma'shar al awlaadi min alshurafai alladina naxaw naxwa suufiyati wa hiya itixaatu xirfatin li kasbi alxalaali wa qatci takassubi biddawaraani bi mujaradi suaali wa tamaci wa rafcu alhimmati an tilka alxirfati dani'a
waltakun xirfatukum fi Sénégal tijaratan aw kitabatan aw taaliman aw xamlan la su'alan wa tamaan wa man lam yajid sabilan ila ahadi tilka al ashghali falyarda bilfaqri walqanaati wa yastaghil bil ilmi wa dhikri. dégg nga Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ne maa ngi nii di segg ab ndénkaane ndax xormaal leen lool ndax ay shurafa ngeen yéen ñi nga xam ne yéen ay doomi sang yi doomi shurafa yi nga xam ne da ngeen a sóobu yoonu suufiyanke maa ngi leen di yónnee nasiha goo xam ne dama ko segg lool segg baat ya segg jumla ya segg xaraf ya segg maanaa ya door leen ko yónnee te loolu mooy lan mooy itixaatu xirfatin li kasbil xalaali ngeen jéem a ut métier ngir mën a fàgg lu dagan dégg nga te ngeen bàyyi laaj ak wër ci këri sang yi kër kilifa diine yi te wër googu yëpp waru leen ko ngir jëriñe waaye da ngeen koy wër ngir di yalwaan ngir di laaj ak bëgg xemem li nekk ci loxol ñooñu noonu ngeen di dem su ko defee ñu leen di def loolu lu leen neex ngeen yëkkati seen yitte nag ba tey dégg nga jëmale ko ci ngeen yëkkati seen yitte wëlis métier mu suufe moomu muy métier mu wër di laaj bàyyi mu ne na nekk seen métier fii ci Sénégal su ngeen fi mënta ñëw seen métier ci Sénégal na nekk tijaara commerce yonent Yàlla Muhammad def na ko aw kitaabatan wala bind mooy li ma la leeral la léegi duhut wala ngeen dem di defi lasraar déedéet comme ni ko gars yi waxee waxuma ne lasraar dafa bon nag waaye mii xew tey nga xam ne dañ ko sànge doo marto moom baaxut dégg nga waaye fii nag bàyyi duhut ne da leen di wax ngeen dem comme toog nit ñi di ñëw ngeen di ñaan dégg nga loolu bu njëkk mag ñi dañ daan am métier na ci jàngale ak jàng ak yu mel noonu te rexul ñu am xam-xam bi ku am soxla ñëw ci ñoom ñu dimbale la dégg nga waaye toog rek doo def dara dégg nga fanaane nelaw wala yéen doon nelaw fanaane dégg nga ne ci internet bi déedéet du loolu waaye mooy li ma la njëkk expliquer kon nag seen ñëw fii ci Sénégal su mënta ñàkk na nekk dégg nga seen métier fii Sénégal su ngeen fi mënta ñëw di fi occupé wu na nekk tijaara wala kitaaba wala jàngale aw taaliman aw xamlan wala ngeen di yenu sax bagage ñu leen di fay waaw ndax doole koy def te lekk lu dagan jar na ko laa su'alan wa tamaan waaye bu nekk di wër di laaj ak ëppal ak tëfal ci li nekk ci loxol nit ñi su boobaa dañ lay jaamloo di la def loo sañ ta bañ bàyyi nag ne waman lam yajid sabilan ila ahadi tilka al ashghali képp koo xam ne amoo benn occasion amoo benn mën-mën amoo benn yoon ci métier hoo yenn ci métier yi ma wax fal yarda bil faqri waaw dëgg-dëgg na am capacité ak dignité ak personnalité doyloo ñàkk googu yàlla teg ko wal qanaati ak doylu dégg nga wa yashghil bil ilmi wa dhikri su ko defee mu rënku nag saxoo te dégg nga dëkkee xam-xam yittewoo xam-xam ak tudd yàlla lii la Cheikh Ibrahima jublu ci wax ci lettre bi dégg nga soo waxee nag ñu naan waxi baay dégg nga du kii dafa tinkee kum neex loolu def déedéet yooyu nañ ko teg fële te itam bàyyi waxi bàyyi ñu jël di ko défendre suñuy intérêt waaw loolu moom nañ ko bàyyi képp koo xam ne da ngay woote ci xadara bi dégg nga waxi bàyyi nañ ci ragal yàlla dégg nga donte sax wuute naag yow li nga nekk waxal rek li bàyyi wax te bu ci jéem a défendre say position ak say kii déedéet loolu moom kenn xamul lan la te itam ñiy wax ci xadara bi di wax ci bayti bàyyi di sensibiliser nit ñi nañ fexe maîtriser li bàyyi dégg nga wax nañ ko jàng mbir yi waxi bàyyi la nañ ko jàngi door koo wax te itam muñ koy wax nañ ko wax mu leer loolu mooy tax mu xam jeexital ci ñiñ koy wax waaw te itam beneen bi li ma ci yokk te yàgg naa ko wax mooy xadara bi ñeenti problème la am mënoo nekk ci bii ne da ngay wax ak ñële di dal ñële mënul nekk mënoo nekk ci wootekat yi di nga xam ne fen rek lañ fi neyee dégg nga wala nga nekk ci fecc mi nga xam ne kenn xamul lan la wala nga nekk ci dóor marto yi nga xam ne kenn xamul lan la wala nga nekk ci ànd ci jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci xadara bi di zikar te bàyyi aaye ko ñeent yi ku ci nekk mënoo jox leçon de morale ñi ci des dégg nga da ngay wéet ci ñii da ngay wéet ci lii doo ci bokk doo ci ànd doo ko doo dimbale ku ca nekk dégg nga comme ni Cheikh Mouhamadul Mahi Cissé di def su ko defee nag loolu mooy li nga xam ne moom moo xew mais ñii la ñuy xeex duñ xeex ñii
wala boog nga bokk fi ne da nga wax ne lee baaxut loolu mënul nekk yi ñeenti yi ñooy ñeenti muskilaay pour xadara bi waaw kenn ku nekk ne yaa ngi jéem a seet waxi baay yoo ko dëgëralee wala ay doomi baay ànd na ci sëtu baay bi ñëwoon na ci man sëtu baay bi sant na ma ko mais baay waxoon na Cheikh Tidiane Cheikh Mahamadul Habib xàmmee naa doomi baay xàmmee naa Cheikh Tidiane ak doomi Cheikh Tidiane mais lu tax taalibe yi duñ yëgal seen niveau xàmmee sëti baay ak baay xàmmee doomi baay ak baay ñun Cheikh Ibrahim Niass mooy suñ sëriñ te bind na téere yi njàngale yi kasetam yaa ngi fi lépp a ngi fi kon nag buñ jaxase mbir yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu